الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم tey nag li ñuy jàng mooy li nga xamante ni moo njëkk a war muskalaf bi maanaam nit bu maseeree li nga xamante ni moom lañu koy njëkk a warlul moom lañ lay jàngal awalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nadarin ay yaarifa mu ne awalu waajibin njël benal aji war ala man ci koo xam ne kullifa toggeef na ko jëf mumakkanam mbir moom muy ku ñu jàppandalal min nadarin ci seetantal ay yaarifa mooy mu xam allah yàlla wa rusula ak yenentu yi bi sifaati seeni melo nee na li njëkk a war koo xamante ni muskalaf la ndigam mat nga muskalaf ànd ak am xel maanaam nekk wér ndax léegoo-léeg nit mësoor rek yàlla dogal dof jàpp ko wala lu mel noonu wala nit mësoor rek dee kooku kon jàppandiwu si moom mu seetantal waaye ndigam daal nit mësoor na ba mu mësooree ba pare mu jàppandal si moom mu seetantal li ko njëkk war mooy mu xam kan mooy yàlla ak yenentu yi seeni melokaan loolu mooy tawxiid moom moo raar si jamono ji lool moo tax bokkaale yi bari alayaasu billah yàlla nañ si yàlla musal yàlla suñu borom nee na inna allaha la yaxfiru ay yushraka bi kon loolu war naa tax ñu wëttandiku bokkaale te li tax mu bari si jamono bi mooy ñàkk a xam tawxiid kon nañu si góorgóorlu bu baax parents yi nañu si góorgóorlu waaye tamit nañu góorgóorlu si xale yi ñu fexe ba am tawxiid lum néew néew ñu am luñ si xam loo xamante ni moo leen di dëgëral si seeni diina moo tax mu makkanam mbir moom muy ku ñu jàppandalal min nadarin si seetantal ay yaarifa mooy mu xam allah yàlla wa rusula ak yenentu bi sifaat seeni melo melokaan yi ñu war a xam si borom bi gëm ko na ko xam melokaan yi ñu war a xam si yenentu yi gëm ko na fexe ba xam ko mimma si loo xamante ni na soba sampu na al ayaati ay kawteef alayhi si moom mandarga yi nga xam ne moom la borom bi teg ngir ñi mën ko koo xamee na fexe ba xamal ko doomam yow mi parent bi ndax loolu mooy tax imaanam dëggu ba bu déggee kuy bokkaale di wax si yàlla lu dul noonu mu ne man lii lañ ma jàngaloon lii laa xam wa kullu taklifin bépp ak toggel kan mooy muskalaf nag moom la bëgg a jàngal ndax xam na ay alaama mooy mandarga yi tax ñu xam ne kii mat na muskalaf yoolu la bëgg a jàngal wa kullu taklifin bépp ak toggel fi chartil aqli nekk na si sartay am xel nit nag bu matee muskalaf sarta bi si njëkk mooy mu nekk ko am xel ndax dof moom sena waxut ak moom maal buluqi ànd ak jot gént ànd ak nag mu nekk koo xam ne masoor nag dana mu xamee bi dam min si gis deret mandarga boobu jigéen lañu ko jox jigéen bu demee bay commencé gis deret na xam ne nekkatul xale lépp lu ko borom sariya bi toggu baayam toggu ko yaayam toggu na ko moom lépp li muy tere baayam tere ko yaayam tere na ko moom kon loolu jigéen bu demee bay gis deret nekkatul xale waaye mag la buñ na julli si la bokk buñ na woor si la bokk buñ na joxe asaka bu amee lu mat nisaab si la bokk bu ñu ne dañuy tere nangam dañ ko koy tere comme ni ñu koy teree baayam ak yaayam ñu bàyyi si xel bu baax moo tax mu ne jot gént dana mu amee bii da min si gis deret aw xamlin wala hëmb wala jigéen gu dem ba hëmb nekkatut xale lépp loo xamante ni dañ koy tere baayam ak yaayam dañ ko koy tere kon ëmb gune di ko def waaye mag moo koy def aw bi maniyin wala génnee man yu tamit jigéen gu ko génne wala góor na jàpp ne moom majeur nekkatut xale lépp lu ñu santaane daal si la bokk aw bi in baati char wala sax karaw fu mu ko baaxuwuta sax wala sax moom dafa sax kawari poqutaan wala kawari naq wala kawari sikkiñ na jàpp ne moom de nekkatut xale waaye am majeur la lépp lu ñu santaane si la bokk aw bi 18 wala juróom-ñett ak fukk xawlan si hat zahara boobu feeñ na wala dafa am 18 ans boobu 18 ans yu mat sëkk kooku moom it duñu ko jàppati xale waaye dañuy jàpp ne mag la lépp lu borom sariya bi di sant baayam da ko koy sant kon li ma wax nañu si bàyyi xel bu baax léegi jamono bi dafa bëri bokkaale dafa bëri lool kon nañu fexe daal di gën a góorgóorlu si tawxiid bi ku am doom mu fexe mu jàng ko ndax loolu dina ko dëgëral ba lépp lu mu déggate ñu wax ko si yàlla te du noonu moom dina xam fan lay taxawee moo tax mun awalu waajibin njël benal aji war benn borom woykat sax wax na ko nee na awalu ma tabda'u bi tawhidi isbihi taxaruju min a taqlid nee na li nit war a njëkk a jàng wala booy jàng boo demee ba jóg ngir jànge li nga war a njëkk a jàng mooy tawhid nee na nga ko njëkkee ndax moom moo lay génne si taqlid lu bari nit ñi dañu koy def te xamuñu lan la léegi nag boo jàngee tawhid moom moo lay génne
si taqale waaye da ngay mujj xam li ngay def lan la te jaamu gu nekk nga xam jaamu gi lan la day tax day ëpp payor si yow awalu waajibin njël benn la aji war ala man si ko xam ne kulli fa toggeef na ko jëf mu makkanam mbir moom muy ku ñu jàppandalal min nadari si seet ay yaarifa mooy mu xam allah yàlla wa rusul ak yenentu yi bi sifaati seeni melo mimma si la nga xamante ni nasaba samp na al ayaati ay ayat alayhi si moom li nga xam ne moom la borom bi teg ngir na nañ si jaar ngir xam ko na xool yooyu wa kullu taklifin bépp ak toggel mais képp muskalaf bi charti laqali nekk ni sartaay am xel maal buluqi ànd ak jot gént dana mu amee bi damin si gis deret aw xamlin wala hëmb aw bi maniyin wala génne maniw aw bi inbaati char wala sax karaw fu mu ko baaxowuta sax aw bi thamaani asratin wala juróom ñett ak fukk xawlan tihat zahara boo feeñ na wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi ñaan ngeen di partager vidéo yi ngir na bari lool mbokk jullit di koy gis ngir nañ si mën a jëriñu